أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbég ma xamoon ci an ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee mbég ma xamoon ca bis ba Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee man Sidi Anta Njaay bisim ñibbeem ba lay bëgg a màggal ngir mbégam soppeem ba soo màggalee naqar wa ngir dogal ba manin ma màggal mbég ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatinab tukkeem ba moo wara màggal saahiras ñibbeem ba xanaa la màggal baatinab tukkeem ba moo wara màggal saahiras ñibbeem ba bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa Yàlla bul ko woote bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa Yàlla bul ko woote bis bi la laay taarix lu moom laay màggal waaju ko màggal màgg dee ko màggal bis bi la laay màggal lu fi Daari Salaam waaju fa ñëw sooy dellu am xayral maraam bis bi